TV ñu ngi leen di nuyu di ziar di jox seen wàccuwaay waaye itam di souhaiter bonne fête du travail à toutes les Sénégalais d'ici de la diaspora nii lañu fas yéene doxal ak yéen andi leen li ci xew ci réew mi rawatina nag lu jëm ci wàllum people ak fait divers ñu fas yéene tàmbalee rek ci li nga xamante ne nag de mars 2021 à 2024 moo ubboon bopp sénégalais yëpp waaye itam mu nekk ci ak nakar 10 ak métit le trop lu jëm ci wàllum Ousmane Sonko ak Adji Sarr gis nañu démb ki nga xamante ne mooy Adamo mu jot ci andi ay leeral waaye itam nag leeral goo xamante ne mu xaw si doy waar tuuti ndax nag mu ngi si jël baaraamu tuuma teg ko ci ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Yérim Seck nee na nag Adamo moom nee na kii di Cheikh Yérim Seck moo nekk ci ginnaaw loolu yëpp ndax nag moom Cheikh Yérim Seck jotoon na ko woo waaye itam jotoon na ko envoyé ay vidéo waaye itam ay message di ko wax ni que na yàq ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko waaye itam lépp lu jëm ci wàllum Adji Sarr ak Ousmane Sonko ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Yérim Seck moo nekk ci ginnaawam le ba ki nga xamante ne mooy Cheikh Yérim Seck bu mu ñëwee fale ca France ñoom jotoon nañu gisee ba di ko présenté li nga xamante ne moom mooy livre boobu di solution bi nga xamante ne moom la Cheikh Yérim Seck bindoon moom nag Adamo nee na loolu yëpp yoonam nekku si ndax nag gis na ay affaire livre yooyu bu Cheikh Yérim Seck soxle li nga xamante ne moom mooy ku ñu jàpp wala di ko publier ay vidéo comme ni mooy defee saa su nekk na ko fay xaalis ba ki nga xamante ne mooy Cheikh Yérim Seck jot na ko envoyé ay xaalis bu takku waaye nee na nag moom fas yéenewul publier vidéo yooyu noonu benn yoon ndax fas yéene wu ko ndax xam ne vidéo yooyu ci ay kàcce kese la ki nga xamante ne mooy Cheikh Yérim Seck wala ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko nekkoon derrière Adji Sarr lañ ko tegoon ndax ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko lu ñuy teg ci ay ndoddam dara nekku ci dëgg waaye nag loolu askan bi da ko xaw a naqarlu waaye itam mu nekk loo xamante ne daf ñu xaw a surprendre ndax ki nga xamante ne mooy Cheikh Yérim Seck moo nekk derrière li nga xamante ne moom mooy de mars 2021 à 2024 ci viol boobu nga xamante ne moom la ñoo ji ñun ki nga xamante ne mooy le président des partis Pastef du premier ministre de la République du Sénégal ndax nag de mars 2021 gis nañu lépp li nga xamante ne moom moo ci amoon ci ay blessures waaye itam ci ñi jot a ñàkk seen bakkan les 83 yooyu noonu ñàkkoon ci seen bakkan mu nekk ab métit ak dis waaye itam ñi si ñàkk seen liggéey ba si ñi si nga xamante ne tey jii ñu ci jël ay handicap ay laago waaye itam duñu fàtte benn yoon les détenus politiques ndekete loolu yëpp ñu teg ko ci ay kàcc nekkul woon benn dëgg waaye itam loolu yëpp yemu fa ba ki nga xamante ne woon moom moo nekkoon victime bi di président Ousmane Sonko ñu jël ay li nga xamante mooy nakar l'injustice teg ko ci kawam ba ci ay ñu gis ni ñu barricade këram fii ni 52 jours jotu fi génn këram ñu barricade ko ba tabaski boobu sax këram la ko defee ci ab l'injustice waaye itam yemul foofu noonu bañ ko jël denc ko fale ci Sébi Ekotaan yamuñu foofu noonu ñu yóbbu ko fale ci fi nga xamante ne mooy Cap Manuel foofu la mujjee génn ba ñëw rejoindre li nga xamante ne moom mooy Diomaye président ñu xañ ko li nga xamante ne itam moom mooy président waaye ñu dindi immunité parlementaire ba tey ñu jël lépp li nga xamante ne moom la amoon ci réew mi ñu nangu ko ba ci li nga xamante ne moom mooy tukki ba loolu moo tax on peut dire sax loolu moo ko teree génn dëkk bi dem tukki ndekete loolu yëpp ñu ngi koy jël teg ko ci li nga xamante ne moom mooy ab kàcce wala ab politique lañ ko mën a waxee ba ki nga xamante ne mooy doomu jàmbur yi ci jot a génn àddina waaye les entreprises yuñ ci yàq ba ci ñi nga xamante ne tey jii nii les détenus ñi nga xamante la jeunesse ñu génnoon di xeex l'injustice boobu ñu mujjee leen yóbbu fale ci prison tëj leen bañ leen mujjee gracier pendant l'élection présidentielle loolu nag démb ki nga xamante ne moom mooy Adamo jot na si andi ay leeral nee na nag ki nga xamante ne mooy Cheikh Yérim Seck moo nekk ci ginnaaw loolu ndax nag budul woon Cheikh Yérim Seck ak li nga xamante ne moom mooy staff bu mu am lii yëpp du fi egg waaye ki nga xamante ne tey jii ne mooy premier ministre de la République du Sénégal l'injustice bu mu dund du ko dundaat voilà mbokk yi ba léegi ñu jàll rek ci leneen ki nga xamante ne moom mooy Amath Suzanne Camara moom nag démb dafa wax ni ki nga xamante ne moom mooy honorable député Cheikh Bara Ndiaye buñ ko jàppee moom moo njëkk seet si ko fale ci prison avant même ki nga xamante ne sa femme mu ñëw foofu rendre visite moom Amath Suzanne Camara nee na Cheikh Bara Ndiaye moo ko fa njëkk seet si waaye itam bu mu ko seet si dafa am yenn kaddu yoo xamante ne yëkkati na ko foofu noonu mooy kaddu ni que waruñu laa
jàpp ndax nag waxoo fii lu tax ñu lay jàpp parce que nag gis nañ fii ku saaga président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye Azoura Fall saago na ko fii kenn jàpp ko kon yow tamit nag kenn warulaa jàpp buñ la jàppee l'injustice la voilà lii la Ahmed Suzanne Camara wax moom la Cheikh Bara Ndiaye wax ko léegi nag mbokk yi ñu ngi xaar ki nga xamante ne mooy honorable député Cheikh Bara Ndiaye ndax dina si andi ay dément ou pas waaye nag moom Ahmed Suzanne Camara lii la jot a yëkkati waaye itam nag nee na mu ngi rafetlu boobu seetlu bu baax a baax ndax nag Cheikh Bara Ndiaye woon na ko patriotisme waaye woon na ko mbëggeel ak cofeel ak Sénégal ak lu mu bëggee doomu sénégalais moo tax mu yëkkati dem fekk ci ko fale ca prison bu mu nekkoon ba yëkkati ay kaddu yooyu noonu ci kaddu yooyu noonu sax moom Ahmed Suzanne Camara jot na wax ni que parce que nag l'injustice lañ ko jàppee moom itam soo fekkente ni dañuy xool ku saaga président de la République nu mu réyee ndax nag moom mooy le père de la nation mooy chef suprême des armées président de la République du Sénégal ñu jàpp ko saaga ko te kenn kooku mu ngi dog ci ay soxlam dara fekk ko si moom lu mu wax kenn waru ko woon jàppee ba di ko yóbbu ay prison moom nag Ahmed Suzanne nee na da ko ñaawlu bu baax a baax di ko teg ci justice Sénégal nañu xoolaat seen doxalin xoolaat seen liggéey ndax nag du kumba am ndey kumba amul ndey dafa war a jeex ci réew mi ndax nag am na yu bëri tey ji ñu ngi leen jàpp c'est seulement des détenus politiques te loolu dafa war a dàq ci réew mi ndax nag moom gisu fi lenn loo xamante ni wax na ko ba tax ñu war ko yóbbu fale ca prison. voilà ba tey ñu dem rek ci ki nga xamante ne mooy Boubacar Diallo DJ Boubs digganteem ak ki nga xamante ne mooy Wally Ballago Seck moom nag Boubacar Diallo ñu gën ko xam ci turu DJ Boubs am na yenn ay jamono mu génnoon na wax tamit ci ki nga xamante ne mooy Wally Ballago Seck ak ay stafam waaye gis nañu Faramareen yëpp génn attaqué ko ba wax ni que dafa soxor loolu du ay waxam waaye gis nañ itam moom DJ Boubs démb génnaan na di expliquer lu melaat noonu nee na Wally Ballago Seck mënul dem international ba mënul gagner benn disque d'or parce que nag staffam baaxul te staffam boobu noonu moo tere Wally am staff international ba jot a expliquer staff international ban solo la am ci ki nga xamante ne mooy ginnaawu artiste ndax nag artiste dafa war a complet waaye artiste dafa war a am lépp loo xamante ne tey ci ni que ça soit niveau national ou niveau international moom loolu moo ko war a mën a permettre ba mu mun a am gagner li nga xamante ne tey jii nii mooy di dem ay tournées dans les grands festivals waaye itam loolu moo ko mën a permettre ba tey jii nii bu ñu nommé les meilleurs artistes mondiaux wala les meilleurs artistes internationaux ñu mun ko ci boole waaye loolu itam Wally Seck bu ko bëggee am day changer doxalinam bu baax a baax moom nag du ko waxee ndax soxor waaye da ko waxee en tant que doomu réewam la waaye da ko waxee en tant que frère am ndax nag gis nañu fi l'anniversaire Wally Ballago Seck bi passé fale ci CICES bu Wally doon fêter ses 40 ans moom DJ Boubs moom la ñu parrainé woon bis bi waaye gis nañ fu nag mu teg fa tànkam benn yoon ba ci ki nga xamante ne mooy Pape Cheikh Diallo moom nee na moom moo waxoon Wally Ballago Seck na jël bis bi tuddee ko ki nga xamante ni mooy Boubacar Diallo ndax nag icône la ci Sénégal donc c'est normal ñu tuddee ko bis bu toll noonu waaye boobu ba tey gisuñu ki nga xamante ne mooy Boubacar Diallo mu teg tànkam foofu noonu ca CICES waaye itam wala mu def benn promotion lu jëm ci wàllum anniversaire boobule waaye itam ginnaaw anniversaire boobu la ñu gis mu jot a yëkkati ay kaddu yi nii teg ko ci kaw ki nga xamante ne mooy Wally Ballago Seck waaye itam surtout muy jël ay baaraamu tuuma teg ko ci ñi nga xamante ne mooy le staff de Wally Ballago Seck ndax nag mu leen di traité ñooñu ay dañoo siisu moo tax nanguñu benn yoon ki nga xamante ne mooy Wally mu dem am staff international ndax nag loolu moo ko mën a permettre mu tey ji nii mu gagné lu mu bëgg a gagné ndax nag gis nañu ki nga xamante ne mooy Wally Seck bi mooy deuxième fois su mu juumul ñu muy jéem a tenté pour am disque d'or ba ci albumam bi mujj bi rek loolu la ci doon tenté ndax nag woy na ci ay son yu bari lu jëm ci son international la ko tigee bit yi yëpp mu jël ko modifié ko ba mu xaw a international tuuti mu xaw a nuru ak musique américain wala français waaye itam gis nañu ba léegi moom Wally compté ñu ko sax les artistes yoo xamante ne tey ji war nañuy sélectionner pour mu dem international au niveau mondial waaye itam gis nañu moom Wally moom ak Mia Guissé moom la ñu mujjee woo fii nii ci African Award waaye bu mu demee itam gañewul trophée bi du moom du Mia Guissé waaye ci loolu gis nañu ba tey ki nga xamante ne mooy DJ Boubs mu ñëwaat ci lan moo waral jafe-jafe yooyu ndax nag ku ci mel ni tey jii ni Youssou Ndour mu jël ci exemple dem na ba am disque d'or loolu yëpp lu ko waral mooy que Youssou dafa am staff te dafa xam exactement lan la war a mun a liggéeyee ak staffam ndax nag staff du ñuy tëgg waaye di ci fecc rek ñoom ñooy staff bi mais ñi nga xamante ne tey jii ni
les avocats ak yeneen def ci war a bokk ndax nag yooyu noonu dafa am solo trop ñu bokk ci staff bi ndax ñooñu ñoo la mën a permettre tey jii ne lépp lu ñu mën a organiser ci wàllum international dinañ ci xaw a jàpp ba nga xamante ne yow sa tur artiste bi dina ci mën a def waaye tey ji boo yóbbee sa musique boobu noonu dina ko mën a reconnaître ba tey ji l'identité dafa am solo te boobu buñ ci demee dinañ ci yóbbu moom DJ Bobs moo jotoon yëkkati kàddu yi jëmale ko ci Wally Ballago Seck waaye ba tey rek ñu dem ci ki nga xamante ne mooy nakar ak diis ñu yeewoo tey fale ci université Cheikh Anta Diop de Dakar gis nañu benn étudiante bu nga xamante ne muñ ko woowee si le nord de Baldé mu jógee fale ca Kolda moom la ñu retrouvé tey fale ca université bu Cheikh Anta Diop de Dakar mu ñàkk bakkanam ci néegam ñu koy ñaanal yàlla yal na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana tey ci suba lañ ko fekk fale ca ICAD moom ki nga xamante ne moom mooy Baldé ñu fekk ko foofu noonu mu ñàkk bakkanam voilà ba tey mbokk yi ñu jàll rek ci nga xamante ne moom mooy lu xew ci réew mi gis nañu ki nga xamante ne nag moom mooy Racky Aïdara ñu koy woowee ci turu madame Guèye moom nag gis nañu barki démb kii di Jaman Express mu génne benn son boobu noonu nag mu dëjee ko ki nga xamante ne moom mooy Racky Aïdara Racky nag nee na son bi ki nga xamante ne moom mooy borom këram di Doro Gueye moom moo bind chanson boobu doon tuddee ko xiba nag c'est un mot arabe koo xamante ne ñu ngi ko mën a faram-fàccee ci olof mu tudd cadeau moo tudd xiba ci moo arab nee na nag chanson bi loolu tudd ci ki nga xamante ne moom mooy borom këram moom moo bind son bi jébbal ki nga xamante ne moom mooy Jaman Express mu woyal ko son bi mu nekk son bu neex loolu noonu nag gis nañu ki nga xamante ni polémique bi bari woon na loolu kii di Racky Aïdara ak di Doro Gueye avant ñuy siiwal seen mariage yaakaar naa ni def na ay 6 mois ou bien 1 an plus tard la nit ñi doog a xam ni que ñoom ñaar dañu marié parce que ci temps boobu la ki nga xamante ne moom mooy Racky Aïdara mu jotoon jël grossesse ba accoucher fale ca France la ñu doog a siiwal li nga xamante ne si seen mariage gis nañ ci loolu noonu nag ba ci ki nga xamante ne moom mooy Doro Gueye bu mu amee problème fii ak justice gisul nañu ki nga xam mooy Racky Aïdara ak Clara ñu jotoon jàppante fale ca garde à vue bu section de recherche ba loolu noonu yëpp mu juróon fi ay coow yu bari ñi naan Racky Aïdara takk suuf lañ ko takk kenn validé wul takkam ñi naan Doro Gueye da koy fowe ñi naan Doro dafa fase ki nga xamante ne moom mooy Clara polémique yooyu noonu yëpp bari ba tax nag ki nga xamante ne moom mooy Racky instant bi nii mu fas yéene fësal li nga xamante ne mooy son couple avec son mari di Doro Gueye moo tax nag gis nañu son boobu noonu Jaman moo ko génnee barki démb nee na Doro Gueye moo bind jox ko ki nga woyal ko ki nga xamante ne mooy soxnam di Racky Aïdara voilà ba tey ñu jàll rek ci leneen xam naa ni fii lañ ko tëjee ba beneen yoon incha allah benn arrestation boo xamante ne prostitutisme boo xamante ne moo xew fale ca Guédiawaye gis nañu ay xale jigéen moom lañ fa jot a teg loxo moom la police jot a teg loxo ci nga xamante te ne nag ci ay wàllum pornographie on peut dire wala ay pronétisme moom lañ leen jàppee ñoom nag ñi leen jàppee dañu taxaw di jaay seen bopp mu nekk lu doy waar bi mooy à la 3e fois ñu koy gis dans la semaine police di leen teg loxo barki démb gis nañu fale ca Diourbel fale ca Sédhiou autant pour moi la xewee gis nañu benn police dafa téye benn groupe boo xamante ne une dame dafa doon jaay ay xale yu jigéen une valeur de 500 000 francs la leen jëndee toog di leen jaayloo seen bopp di fay ko xaalis waaye loolu gis nañ tamit mu xew dans la semaine fale ca Saint-Louis ñoom itam ñu jot leen teg loxo ba jot leen dóor 1 mois de prison avec amende de 25 000 francs waaye itam démb gis nañu police bu Guédiawaye teg ñi loxo ba fale ca Guédiawaye lu ko waral nag mooy dañuy jaay seen bopp ba kenn ku nekk jot nañ ci jox sax ab prix boo xamante ne mu tollu ci 10 000 francs loolu nag la police bi daggal fale ca Guédiawaye voilà ami cheikh fidèle téléspectateur Actumedia TV li lañ leen andi woon lu xewoon ci semaine bi d'ici là portez-vous bien merci à bientôt.